Thierno nee na mi ngi leen di dalal bu baax a baax di leen wax bismillah. nee na bismillah yéen ñëpp. nee na kàddu gi baax na. te itam jub na. te itam dégg nañ ko lépp. te li mu fi wax yëpp tam dëgg la. nee na bokk na ci li nga xam ne moom la président Amadou Ba wax. nee na moom li ko fi indi. mënul ñëw ba ci gox gi. jàll continuer te yeggul fii ci Médina Gounass. nee na bëggul woon nag ñëw fii ci Médina Gounass fekk ci anam wii la fi ñëwee ci tànk politique. waaye nag Thierno moom ca moom nangul na ko ne politique moo ko fi indi tànk politique la fi ñëwee. li ko fi indi mooy la nga xam ne moom la yàlla def digganteem ak Thierno tànk yooyu moo ko fi indi Thierno nangul na ko loolu. nee na loolu amul lenn loo xam ne rax na wala bokk na ak politique lenn. loolu seen diggante yàlla la ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ak cofeel ak mbëggeel ngir yàlla. nee na loolu amul lenn loo xam ne rax na ci àdduna. sakantuma nag àdduna am luñ ci sotti. loolu àdduna amu ci yoon li nga xam ne moo nekk seen diggante. naka fekkonte ne seen diggante bi yàlla la ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na moo tax nangu nañ kàddu boobu ci moom. kontaan nañ ci tam bu baax a baax a baax a baax a baax. nee na taalubee nag. taalubee moom mënul politique. nee na taalube moom la muy jéem mooy nekk taalube. waaye su fekkente ne taalube yàlla may na ko mu dëgg ci ak taalubeem. dina am njëriñu àdduna. la nga xam ne moom moo jotante ak politique. mu am tam njëriñu alaaxira. la nga xam ne moom moo jotante ak taalubeem. nee na ñun noonu la ñuy jéem a mel. alhamdulilahi rabbil alamina. nee na benn kàddu rek la ñuy wax. kàddu googu képp koo xam ne ñëw na kàddu googu rek nañ koy wax. nee na Thierno Cheikh Al Hadj Mouhamed Saïd radiyallahu taala anhu bokk na ci ay kàddoom. nee na balaa nit ñi di tànn dafay fekk ne yàlla moom tànn na ba pare. bépp jullit boo xam ne am na ngëm yàlla xam na ne ñun nit ñi yàlla daf ñu daf ñu taxawal def ñi ay sabab waaye du ñun ñooy def. ñun nag la yàlla di teg ñi nekk sabab di li ñuy def ñi defee ñu ko. nee na sabab nag baax na. naka fekkonte su fekkente ne am na ku ñu defal dara fekk sabab amu ci ki gën bindeef yëpp moom moo yelloo woon ci loolu mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na kooku moo gën lépp yàlla sàkk. yàlla tam yeggali na ko li gën lépp mooy alquran. su fekkonte ne yàlla sooboon na ko yeggale alquran ci moom fekk jëlul Jibril def ko seen diggante. waaye naka fekkoon ne dafa namm lépp lu mu bëgg feeñal moom yàlla daf koy jaarale ci sabab. moo tax bi muy yeggale alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril la def sabab bi nga xam ne moo ko koy yeggale. moo tax moom yàlla lépp lu muy def da koy defal sabab. moom yàlla nag fa'aalun limaa yuriidu la. laa yusalu amma yafaalu wa hum yusaluuna. lépp loo xam ne rek moom yàlla soob na ko da koy def. kenn du ko laaj tam la nga def naka nga ko defee ak lu tax nga def. léegi ñun nit ñi kay ñun nañu nar a laaji la ngeen def naka ngeen ko defee woon ak loo leen ko defee woon. nee na seen tànk yi tànk yu baax la. yéene tam bu baax la.
nee na yéene bu baax nag baax rek lay jur. naka fekkonte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innamal a'maalu binniyaati. lépp lu nit ki di jëf yàlla mi ngi bàyyi xel rek ci yéeneem bi moom nit ki. nee na loolu jeexaloon na wax ji. waaye naka fekkonte ne bëgg na mbir mi gën a leer mu teg ci ne wa innama li kulli imri'in ma nawaa. nit ki lépp loo xam ne yéene na ko rek ci mbaax yàlla may na ko loolu. yàlla nag moo xam naka la koy mayee mbaax bi. mbaax bi koy yàlla may mën na méngoo ak ñi ko nit ki yaakaaree woon ak naka xelam jàppee woon. waaye nag mën na bañ a méngoo ak loolu ñëw ci weneen anam. waaye kam sikki sakka amul ne yéene bu baax ba mu amoon yàlla dina ko fay. nee na Ceerno Cheikh El Hadj Mouhamed Sakhir radiyallahu taala anhu ak suñu Ceerno Ahmad Tidiane nee na réew mi seen soxla la seen yitte la ci ñaan rek nañ nekk bés bu nekk loolu rek lay ñaan. yal na yàlla def ci réew mi dal yàlla def ci réew mi méngoo ak kaaraange mu def loolu ci mbooloom réew yi jullit yi yëpp. bés bu nekk mi ngi ñaan loolu depuis démb ba tey ba ëllëg tam. ñu ngi ñaan yàlla nag subhanahu wa ta'ala seen tànk yi ngeen di dox ak aajo bi nga xam ne moom ngeen taxaw ci moom lépp la nga xam ne moo ci nekk seen ngëneel ak ngëneelu réew mi ak yokkute réew mi ak njëriñu réew mi yàlla na ko yàlla yombal. bismillah bismillah bismillah.